mbokki julliti mbokki talibe yi ginaaw bi ñu sante yalla di julli ci sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam no ngi leen di nuyu tay ji nak ñu bëgg waxtane kenn ki koku kan la sangu sang yi koku kan la serignu serign ci di mam cheikhna cheikh saadu abeehi akhirt mom mi nga xamne yalla ko tanal bopam defalal ko bopam limu def ci mom bamu wax ne mana la fadlan faddalna walaw fuddila min majidin ghayrana bal innana fuddala inna banu fadilin la nabtaghi bihi badalan bihi wada yabtaghi kalla bihi badala mom cheikhna cheikh saad bu yalla ko jox ngeneel ngeneel lo xamne len gënu ko kawé ngeneel lo xamné amul dara ci ngeneel luko yéem ndaxte nak néna man cheikhna cheikh saad bu may doomu cheikh mohammed vadal te cheikh mohammed vadal yalla moko ngeneel te ngeneel gogou nonu ngay top mam par mam ba egg ci ki nga xamné moy khairul khalqi di sallallahu alaihi wasallam di mamam ñu gëna xam ko ci turam ci cheikhna cheikh saadu abeehi waye bokku na ci turam tamit saadu llahi bokku na ci turam saadal khalqi bokku na ci turam saadu abeehi alalami bokku na ci turam saadu din waye bokku na ci turam tamit saadul kawneyni bokku na ci turam bi nga xamne mom nenañu modi turam di saadu abeehi alhasan almukhtar ibnu qutb jami' alkawneyni cheikh mohammed vadal bun mamin cheikhna cheikh saad bu mu ngi gane ci aduna ci hawdu ci aynul fath 1848 mu ngi genné aduna ci Nimzat 13 ci Mauritanie 1917 mom cheikhna cheikh saad bo xolé mu ngi am 69 ans way juram bu gor di cheikh mohammed vadal ibnu mamin yaayam don soxna mariam mintu ahmed abdi wala nga ne soxna mariam mintu ahmed luli mom cheikhna cheikh saad bu bayo la won moy ko xamne yaayam dafa teela genn aduna bayiko ci jamono ci bimi am ben ayu bes ci souf ci la way juram genn aduna di soxna mariama mu yaro ci keparu way juram cheikh mohammed vadal mu len di fatte di abonner mo suñu chaîne Oussad TV ak di bes cloche de notification bi len di indi vidéo yu bessi ba tax mu don wax ne say qusuyuqi abbi in kunta ja'iluhu mohammedun vadilin sul fadli wal karam serigne serigne si moy sama bay di cheikh mohammed vadal moy borom ngeneli ak borom tedd ngay waye nak man jadduhul mustafa bil irsi akmalahu ya habza jadduhu fi rusli wal umam ki nga xamne moy sallallahu alayhi wa sallam modi sama mam man cheikhna cheikh saad bu mom mi nga xamne ya yek len ne habba baxna za jaddu sama mam bi di sallallahu alayhi wa sallam cheikhna cheikh saad bu don domu cheikh mohammed vadal ibnu mamin ibnu talib al khiyar ibnu lahbib ibnu ali ibnu mohammed najib ibnu yahya al ula ibnu ali ibnu samsuddin ibnu yahya al kabir ibnu usman ibnu abi bakrin ibnu abdullah ibnu abdurrahman ibnu ajmalan ibnu wafa ibrahima ibnu mashuda ibnu isa ibnu jalil usman ibnu ismaila ibnu abdullah
ibnu Idrisa, ibnu Abdul Wahab, ibnu Yusufa, ibnu Umar, Yahya Abdullah, ibnu Idrisa Tuqa, ibnu Idrisa Al-Jalil Al-Akbar, ibnu Abdullah Al-Kamil Al-Majd, ibnu Hasan Al-Musanna, ibnu Hasan Al-Sibt, ibnu Ali Sihr Rasul, wa ummuhu Fatimatu Zahra Al-Batul. Ni moy ñi nga xamne ci ngay top mam par mam ba yegg ci ki nga xamne moy sallallahu alayhi wa sallam di mam cheikh na cheikh saad boko xole mu ngi doon fanwere li doom ak ben ci ki nga xamne moy cheikh mohammed badal bun mami cheikh na cheikh saad bu mu ngi genn ci loxo bayam cheikh mohammed badal bo demé ci téré bu muy wax asinati nafiza fi raddil bay'ati al hadisa mo ngi wax né mom cheikh na cheikh saad bu bobu mo ngi tollu ci fukki at digënté fukki at ak juroom ñaar japp fukki at ak juroom ñett ci lako bayam cheikh mohammed vadal metel jëlé ko fi nga xamné moy hawdu yebal ko né ko demal ba fo xamné xamunuma funu xamé wul sama tour fofu moy sa bërepp ci la cheikh na cheikh saad bu joge ci hawdu ci penku mauritani jëm fi nga xamne moy sowu jant fu mu jaar fanan yendu tuddu turu way juram cheikh mohammed vadal ñu ne ko waxeertu cheikh na cheikh saad bu xey romb fofu non lay deme di dem ba yek ci fo xamne ba mu leen laaje xamuñu kan moy cheikh mohammed vadal fofu la mbiru cheikh na cheikh saad bu tambale ba japp li nga xamne moy senegal ak afrique yeb cheikh na cheikh saad bu moy way juro cheikh sidi buyo ñukoy wax cheikh al khalifa cheikh na cheikh saad bu moy way juro cheikh atqana cheikh na cheikh saad bu moy way juro cheikh hadrami cheikh na cheikh saad bu moy way juro cheikh al walid cheikh na cheikh saad bu moy way juro cheikh sidati Cheikh na Cheikh Saad bu moy way juro Cheikh Mohammed Malaini Cheikh na Cheikh Saad bu moy way juro Cheikh Talibuyo Cheikh na Cheikh Saad bu moy way juro Cheikh Al Mahfouz Cheikh na Cheikh Saad bu moy way juro Cheikh Bounanna ba tax cede yep dajé ci mom ngor yalla yep wax ci mom ko xamné yalla tombu na ci yow wilaya wala martaba wala touti gis gis ci yalla xam nga ne cheikh na cheikh saad bu kenn la mu ci doon sante yalla di wax ne alhamdulillahi alladhi li yawhab ilman wa hilman wa tuqa kadha nazab ja'alani min nasli taha ahmada wal awliya'i kulluhum li yashhada bi annani qutbul wara ba'da an-nabi id kulluhum saqaytahu min masrabi wa anna man bay'ani min ummati adqalahu Allahu na'imal jannati mune yalla ma ngi sante yalla man cheikh na cheikh saad bu yalla mi nga xamne moma may xam xam yalla mi nga xamne moma mo def ak ñewante ci mom ci man cheikh na cheikh saad bu yalla mi nga xamne moma def ma bok ci Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bok ci silsila ta lolou nak dudu may wax man cheikh na cheikh saad bu waye gor yalla yep ñoko sédé bi annani qutbul wara ba'da nabi ñom dal nenañ man cheikh na cheikh saad bu may khutbu min dafoni ginnaw Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax te nak ñom ñep ci man lañu nané itu kulluhum saqaytahu min masrabi ba tax ku fi man di rek ci man nga nané man cheikh na cheikh saad bu wa anna man bay'ani min ummati waw xet wi kep ko xamne dafa ñew ci man def ma wasila man cheikh na cheikh saad bu adqalahu llahu na'imal jannati yalla dina ko duggal janna aljana jannatu na'im mom momu non ndax mom cheikh na cheikh saad bu bi mu donné silsila mamam don ki nga xamne moy mujaddidul akbar ne yalla moma tan man cheikh na cheikh saad bu
def ma may ki nga xamne ma wara yeesal diine yont yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam luñ ci raxon ta bok ci ma dindiko ci luñ ci wañi won ta mu bok ci ma boole ko ci ñu ne ko cheikh na bindal mu ne wajhalni mi man jaddada diina nabi ahmad wa fi iraa wa ada yazdadu fi kulli sana yalla moma tan tanal ma bopam may ki nga xamne may motali li ki nga xamne may yeesal diina yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndaxte nak moy sibt rasul sallallahu alaihi wasallam mom cheikh na cheikh saadu donon ki nga xamne moy mirayatu rasul sallallahu alaihi wasallam tek ko ci kaw batu deug wote jëm ci kan yalla wote donon ko xamne ku fesse fesse ci tasawuf la don ko xamne wonena ne sama jihad dal ci yoonu yalla man cheikh na cheikh saad bu moy jihad yonenti yu mag yeb waye nak sama jasi man cheikh na cheikh saad bu moy la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kalimatul haqq jihaduna هو جهاد النبي الأكبر سلاحنا حيلة تكرر يالا كو تانال تين غنيلم موم يالا دفال كو ليم كو دفال باتاخ شيخنا شيخ سعد بو دون واخني يا من يقيسني في مقياس البصر تقاصر فإن الأمر عنك مستتر لأننا غيب في الغيب وفي الخضر ولا يرى انا الا قلق البصر من من شيخنا شيخ سعد بو يو ميغا خامني داغا جوب جيل مانغليما لومو دون شيخنا نينا غاتان لول تي لولا نخت من شيخنا شيخ سعد بو اومبونا لا ساماي مير اومبونا لا نخت نك من شيخنا شيخ سعد بو كومبلا تي بير كومب يالاي تا كين خاموما كودول بروم بي سبحانه وتعالى نخت ان كنت في رتبه تعلو بلا قدم an kulli manzilatin tunalu bil khidam way jofi gis lamu yor latam koy am neena ñu jaar na fi jaar fi ba am lolu waye man cheikh na cheikh saad budé lolu daluma man cheikh na cheikh saad bu yalla mi joxe ta yor limi joxe di xol kim koy jox tak duko jox ku dul kiko neex moma xol man cheikh na cheikh saad bu man neex ko mu jël lolu jox nako la ghar li qaliqi yuhti bila sabab bil fadli faddalani fil ghurb wal ajam gënal gogou nak lama defal man cheikh na cheikh saad bu ma gënal ko ci ñu wéx ñi gënal ko ci ñu ñuul ñi ndaxte nak cheikh suyuqi abbi serignu serign ci la tan muy di sama baye muy cheikh mohammed vadal soko xamul moy cheikh mohammed vadal zul fadli wal karam borom gënal yek borom tedd gay man jadduhul mustafa kan la sallallahu alaihi wasallam don mamam kudul man cheikh na cheikh saad bu bil irsi akmalahu tama donu ko nak donal lu mat seuk man cheikh na cheikh saad bu ma donu sama mam donel lu mat seuk ya habadha jadduhu fil ghurbi wal ajam mulen di fatte di abonner mo sunu chaîne Oussa TV ak di beus cloche de notification bi len di indi video yi bessi